فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. kii mu ne benn docteur daf ko bindal benn garab mais mu commencé naan ginnaaw ay fan mu liraat notice bi gis ni garab bi daa am alcool mu ne ndax dagal na si moom mu wéy di naan garab googu. waaw alcool bi nekk ci garab yi de moom yi nekk ci parfum yi am na ay borom xam-xam yoo xam ne ci wàllu médecine la ñuy yëngatu dañoo wax ne yi ci ëpp bokkul ak alcool bi nga xam ne moom la ñuy naan di waaye boobu moom xëy na ñoo bokk tur mais bële moom buy reyee la maanaam matière la boo xam ne dafay rey ay microbe loolu rek moo ko tax a jóg moom su ci nit ki naanoon lu bari ñu wax ne day màndi waaye day dee ndax dafay rey éléments yi nga xam ne ñooy dund da leen di rey waaye dañ ko yemale mu tolloog microbe yi lay rey mooy tax buñ ko defee ci parfum bi di jekk moom yàgg xet gi soppiku wala mu yàqu wala yu mel noonu daf koy garder bu dee dañ ko def ci médicament bi noonu la koy garder ko ko jël di ko jël su fekkee wér na ne noonu la nag kon kooku bokkut ak yi nga xam ne dañuy wax ne lu xaraam la